alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasir al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. yéen mbokki jullit yi fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi di leerloo leer ak jamono maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd yàlla jagleel ko xeetu sayyidina muhammad wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu julli muy tekki ne lislaam daal diine la ju bari julli te yëpp nekk ay ngëneel nekk ay njariñ nekk ay xéewal ñaal jullit bi. julli yooya junjaloon naa la ne la bokk na ca salaatu tawbati muy julleeg tuub bu nit ki amee bàkkaar te bàkkaar nag kenn mënu cee mucc xanaa malaaka yi ak yonantu yàlla yi ndax malaaka yi tamit laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun yonantu yi tamit ñoom ñëpp maasumuna lañ dañ leen a mooñaaleeg topp yàlla moo tax moom rekk lañ man waaye lépp luy mooy yàlla duñ ko wax duñ ko jëf duñ ko fas duñ ko sax nar. yow nag comme doo malaaka doo ab yonantu nit rek nga léeg-léeg nga baax a baax a baax ba mel ni malaaka te boo melee ni moom sax yaa koy gën ndax malaaka mbaaxam nga sonnut ca. léeg-léeg nga bon topp sa bakkan ba mel ni mala te boo melee ni mala lay gën ndax mala nag mbonam nga sonnut ca. léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mel ni mala léeg-léeg mu niru mala bu ñu tuddee bëy fu mu nekk rek ma ngay tànkal nit ñi ci coow lu dul jeex ci wax joo xam ne amul benn njariñ. xam koo xam ne léeg-léeg ma nga yore melaw nag mbëkki rek ak daane rek ak jame rek ku ko jege mu nërmal la mënoo ca dara. xam ci koo xam ne léeg-léeg ma nga yore jikkooy mbaam kàddu ga bëri wax lool te lépp bon xaste rek saaga rek gaal rek tooñ rek mbaam moom kàddu ga dafa kawe te dara baaxut ca dara neexut ca. inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. xam ñoo xam ne léeg-léeg ñaame melow ab bawkat boobu di ab xaj nga romb leen waxoo defoo taasoo leen ñi baw la léeg-léeg ñi xiiru la boo nekkee am yambar nga daw sax ñi songu la taala kulli haal defoo leen dara. kon yi yëpp ay jikko la ci jikkooy mala yi léeg-léeg nit ki dana suufe ba far jikkoo ko. moo tax alquran bam ne in hum illa kal an'am ba si yàgg rek mu ne bal hum adallu. loolu lépp nag mooy mala yi amuñu ak qaabiliya te yow am nga ko su boobaa nag kon soo bàyyee loola ba mel ni ñoom rek ñoom ñoo lay mujj tene. waaye ala kulli haal ko mooy yàlla daal yàlla ñu ko mooñaale nañ fexe buñ ko mooyee nañu tuub dellu ca moom ndax hadis ba dafa ne kullu bani aadama xataa'un wa xayru xataa'iin at-tawaabuun. mbooleem doomu aadama yi yonentu yi rekk ñoo ca génn ay tooñkat lañ ci gën ca tooñkat ya nag mooy koo xam ne bu tooñee yàlla rek dafay delluwaat mu tuub jéggalu yàlla. tuub googa nag dafa am buntu ba ca gën a gaaw boo tooñee bàkkaar bu mën a doon sa digganteeg sa borom waaye na nga xaar ba waxtu guddi
wala sax waxtu woo ko jekkoo rek nga wéet nga jàpp njàppalu sell su ko defee julli ñaari rakka ndax nit ki bu jullee dafa jege boromam su ko defee mu jéggalu yàlla bàkkaar bu bon boobu mu tooñoon wallahi bu ko defee ci baax ak yàlla bàkkaar booba lu mu mën a doon rek yàlla jéggal na ko Abubakar Siddiq moo wax ne kenn waxul ma sama sopp bi di yonent yàlla Muhammad moo wax ma dégg mu ne ma min abdin yusibu zanban fa yatatahharu wa yuhsinu alwudua summa yusalli rakaatayni summa yastaghfirullaha lidhalika zanb illa ghafara allahu lahu wa in qaraa fihima nag bi qawlihi taala walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين mel ni daal da ngay julli ñaari rakka loo ca jàng baax na jàngal Fatiha ak saar woo man rek ba ko yonent bi waxee ne amul benn jaam buy tooñ yàlla mu njàpp lu sell julli ñaari rakka jéggalu yàlla lu dul ba yàlla jéggal na ko ba muy jeexal rek dafa càcc aaya ji ne yàlla kan moo wax ci alquran ne gaa yi nga xam ne dañoo def ak ñaawteef tooñ nañ seen bopp ala kulli xaal ñu fàttali ko ne yàlla nag buur la bu baax bu bëri yërmande la waaye bu tat mbugal la ñu gaaw rek delluwaat ci yàlla tuub jéggalu seen bàkkaar te ñoom kat bañ defee bàkkaar booba nuuruñu ca ala kulli xaal ñooñu yàlla dana leen jéggal kon nga déggee ci ne aaya ji li ko taxoon a wàcc benn sahabiyu la da doon jaay tàndarma benn jigéen ñëw fa ne ko man de damaa bëggoon tàndarma mu ne ko tàndarma ju rafet ji de mi ngi ci biir bitig bi ñëwal ñu dem foofa ma jox la ko mu dem fa rek wéet ak soxna sax moom daal lu dul ànd rek def na kook moom lu ne def na kook moom ba mooy ànd ak moom ba mu tefee nag ba mu ma jeex rek mu toog rek yedd boppam fàttaliku yàlla jéggalu yàlla nag tuub jooy yàlla ne man de jéggal naa ko waaye gis nga lam ca teg tamit mooy na nuuruñu ca waaye boo defee ab bàkkaar tuub defaat bàkkaar ba tuub continuer di bàkkaar rek ak tuub loolu fontoo yàlla la moo tax gis nga yàlla ku baax ku bëri yërmande la boo defee bàkkaar lu mu rëy mu ñaaw dana la ko nëbbal boo ko ñaareelee mën naa nëbbu waaye boo ñetteelee ñeenteel jëmee kaw rek yàlla weer la te doo ci man dara nga mujj torox koo gis mu def ak caay-caay weeru wallahi njëkk caay-caay gu weeru googa ay caay-caay yu weeru hut ña nga ca yu ko yàlla suturaaloon comme nag yàlla nga koy suturaal moom faale hut yàlla su boobaa yàlla day xaw suturaam wa ñëpp xam lu bon lim def te sàcc boo fi dégg ñu koy yooxoo way sàccoo dàll yay dala xeer ya wallahi sàcc na ay yoon yu mu feeñut njaalokat boo fi dégg ñu koy yëkkati dafa sàcc dafa njaaloog diw moo def nangam dafa ëmbal doomi diw ja dañ ko dàq ci jamari jàmbur ja wallahi def na ko ay yoon yu ko kenn yëgut su ko defee nag ala kulli xaal nag ba loola xewee nag faalewut yàlla feeñ ko waaye tamit ca biir ña koy dàqee naan sàccoo njaalokat bi ay njaalokat a nga ca ñoo xam ne mën naa am sax ñoo gën a bon kon yëpp yàlla buur la bu bëri sutura buur la tamit tabaarakallaahu bu bëri yërmande waaye foo tooñee rek gaawal nga gaaw jéggalu te bàkkaar kenn du ca nuur ku ca nuur yàlla toroxal la ku ca nuur tamit yàlla feeñal la moo tax mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun su boobaa ulaayika jazaahum magfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin julleeg tuub nag xam na doole lool dañ ciy bàyyi xel di ko def loo ca jàng baax na xam na leen ci borom xam-xam yi wax ne bëggoon nañ su sa alliwa guddee nga jàng aaya ji gannaaw fatiha daal teg ci aayaat walladina ida faalu fahishatan ba ca fi ma daanee noonu mooy ni'ma ajrul aamilin boo ko defee nga rukkoo sujjóot jugaat beneen rakkaa ba nga jàng ca fatiha ak fukki qul walaahu ak benn ndax ñetti qul walaahu yu ne dafa tolloog kaamilab alquran boo jàngee ñett ya nag yow kon fukk ak benn kon dafay mel ne am nga ñeenti kaamil kon loola am na doole nga def ko soo paree nag gannaaw julli ñaari rakkaa yii téyel sa kurus mbaa nga compter say baaraam gannaaw bi nga jublee xibla nga sëlmal bees ba pare nga ne astaghfirullah alazima
lazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga wax ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon su paree nga ne subhanallah subhanallahi alazim wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi nga wax ko lu mat téeméeri yoon nga def li nag door a nag jéggalu yàlla tuub bu baax a baax nag soo ko defee kat yàlla ko baax la alquran ne na innal xasanaati yudhibna sayyi'aat waaw jëf yu yiw yi te tuub bokku ci julli juróom yi bokku ci def lu baax bokku ci dafay faagaagal bàkkaar yi nga xam ne dafa jiitu woon te xadis ba dafa ne woon wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan foo defee lu bon soo bëggee yàlla jégal rek gaawal nga gaaw def lu baax su boobaa lu baax loola dafay effacer lu bon loola imaamu Ghazali wax na ko ci Ihya Ulumuddin mu ne nag bàkkaar bu ne cër ba nga ca def defaat lu baax ca cër booba moo koy mën a effacer sa làmmiñ wi saaga nga wax ju bon waaw kon jàngal salaatul fatihi mbaa nga jàngal alquran wala nga wax laa ilaha illallah wala nga bàkk yàlla wala nga wax yiw wala nga digle lu baax tere lu bon su boobaa loola effacé na bàkkaaram saaga ba sa bët yi nga xool ci lu xooluwut gaawal nga dumoyu ko dem xool ci kaamilab yàlla bi mbaa nga xool ci sa waajur mbaa nga xool ci borom xam-xam xoolam wegeel ko kon su boobaa li sa bët bi caméra woon te caméra yu wut yàlla jégal la ko sa nopp yi déglu nga ci musique ak lu mel ni moom gaawal nga dem déglu ci alquran déglu ci ay laaye biir yu baax mu effacé loola sa tànk yi dox nga ci jëm ci lu yàlla gërëmut gaawal nga remplacé ko dox jëm ci jàkka ja dox jokki sa bokk jox seeti ku feebar su boobaa dana ko effacé kon bàkkaar bu ne ba nga ca def rek ci cëram booba da ngay fexe ba def ca timit loo xam ne mooy effacé loola kon loolu mooy salaatu tawba ñaari rakkaa la loo ca jàng gannaaw fatiha saar woo doo ca teg baax na leen ci borom xam-xam yi rafetlu nañ gannaaw fatiha nga teg ca walladina ida faalu fahishatan bu yaayee ya daanoo beneen rakkaa ba nga teg ca fatiha ak qul wallahu ahad su paree nga wax astaghfirullah alazima juróom-ñaar fukki yoon su paree nga ne subhanallahi alazim wa bihamdihi téeméeri yoon su ko defee nag nga door a tàllal sa loxo yi yàlla ñaan ko tuub jéggalu ko sa bàkkaar yi soo ko defee moom mu jéggal la yàlla ku bëri yërmande la waaye ala kulli xaal am na ci julle ñaan ak tuub ni julleeg tuub amee ni la ñaan ak tuub amee benn góor dafa ñëw ci yonent bi di ko jooy ay bàkkaar yu bëri maa bëri bàkkaar wallahi maa bon maa yées man torox naa bàkkaar bu sa xel daj rek def naa ko man yonent bi mu koy wax yonent bi ne ko man def naa ko dina ko wax yow yonent bi yonent bi ne ko kaay ma wax la juróom benni baat ba juróom ñaar nga wax ko mu ne ko lan la mu ne ko waxal ne allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali waaja wax ko benn yoon mu ne ko waxaat ko muy ñaar mu ne ko waxaat ko muy ñett mu ne ko jugal nga dem sa bàkkaar yëpp yàlla jégal na la ko kon xam nga ne lii du julleeg tuub waaye ñaan ak tuub la kon julleeg tuub am na wax naa la ko ci ñaari rakkaaya waaye ñaan ak tuub tamit wax naa la ko boo waxee lii yàlla jégal la say bàkkaar allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali li nga tekkiloon ñaan gi rek nga xam ne mën na ko li muy tekki mooy yow yàlla sa njéggal moo gën a yaatu moo gën a sakkan samay bàkkaar sama bàkkaar yi li ñuy bëri sa njéggal gee ko gën a yaatu waaye tamit sa yërmande ji moo xëpp yaakaar ci sama jëf yi sama julli yeeg xoor yeeg jàngal quran yeeg julli yeeg yëpp dara laa ca xamul yaakaar sama yaakaar yëpp daal mooy sa yërmande ndax sa yërmande xëpp lii lépp yaakaar kon sa yërmande gën a yaakaaru samay jëf sa njéggal a gën a yaatu samay bàkkaar boo ko tënkee loolu rek lay tekki xam nga ne lii ku ko wax buur bu day ni yàlla mi nga xam ne moo bàkkee boppam ne innahu huwal barru rahim nga yëg nga ñàkk a yëg moom dana la jéggal ndax moom ku baax la ku bëri yërmande la kon kooku mooy salaatu tawbati xam nga bàkkaar tuubeel noonu am na lu ngi tuddee salaatul xaajati da nga xamee ay xaajo mu tere la nelaw moo xam xaajo ya da ngay def examen bëgg at mi la moo xam xaajo ya ndeysaanam da nga am gétt ak nag gu réer la nga bëgg mu feeñ moo xam xaajo ya da nga am doom bëgg ña am jëkkër
moo xam aajo ya da nga amee doom bëgg ñu am soxna moo xam aajo ya da nga amee doom bëgg ñu am liggéey moo xam aajo ya da ngaa ñëw bitim réew amoo foo liggéeyee wala fa nga doon liggéeyee ñu dàq la fa wala sax da ngaa bëgg fu gën a kawe foofa nga nekk yooyu yëpp ay aajo la aajo dafa bëri ba tax na doomu aadama kenn du ko xeebal aajoom koo xeebal soxlaam rek ray nga ko nit ki kenn du ko xeebal soxlaam soxla du tuuti ci boromam lu la nit ki wax ci soxla loo ca man jàppale ko ca boo ca mënut dara nga ñaanal ko yàlla te ñaan yàlla sax jàppale nit la ci soxla kon daal lépp luy sa xeeti xaajo rek yaa xam na koo xam ne xaajoom tey ma ngi ca kaso ga xaajoom lépp mooy na génn rek xam na koo xam ne dafa feebar xaajoom yëpp mooy na wér xam na koo xam ne xaajoom lépp tey dafa ñàkk dafa bëgg a xoomal xam na koo xam ne xaajoom góor ak senn si njabar la waaye bëgg naa am ñaar wala góor ak ñaari soxna la bëgg naa am ñett am na koo xam ne xaajoom mooy tool yu mu bayee am na koo xam ne xaajoom mooy jiw am na koo xam ne xaajoom mooy matériel am na koo xam ne xaajoom mooy daamaar ci oto yi wala ci jakarta yi am na koo xam ne xaajoom nañ ko embauché rek la bëgg am na koo xam ne xaajoom marché ambulant la moom la bëgg a dugg nii am na koo xam ne ambulant na ba bëgg a tuut ca dara ma ngay wër di jaay mais lim bëgg mooy mu toog ñu koy wër muy jaay aajo yi yëpp nag yonentu wax na ca joxe na solution bi kon aajo yi dafa bëri te wuutee noonu aajo yi bëri te wuutee tamit ni la julleeg fajug aajo bëri te wuutee ay riwaayaat yu bëree bëri ñoo ca wàcc xam na ci riwaaya boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko jëlee ci yonentu ba sallallahu alayhi wa sallama mu ne fukki rakkaa ak ñaar lay doon moom ngay julli ci guddi mbaa ci bëccëg ñaari rakkaa yoo am nga taaya kon da nga yëg ne juróom benni sëlmal lay doon boo amee ñaari rakkaa taaya sëlmal amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal amaan ñaari rakkaa taaya sëlmal ba mu mat juróom benn yoon su paree nag ba juróom benn yoon yi mat na léegi na nga bàkk yàlla tagg ko tagg yàlla mooy laa ilaha illa allaahu su paree nga julli ci yonantu bi julli goo man yaa xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim cala fekk nag da ngay bàkk yàlla ak di julli ci yonantu bi yow mii yaa ngi sujjoot sëlmal nga ba pare mais da ngay root nga sujjoot boo sujjootee tudd laa ilaha illa allaahu muhammadu rasulullahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wala gëneen salaatu goo man yaa xam su ko defee nag yaa ngi sujjoot nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex juróom-ñaari yoon su paree nga jàng ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon bu paree nga door a wax nag laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yomb na lool fukki yoon rek nga koy wax su paree nga ne allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al a'zami wa jiddika al a'la wa kalimatika tammati lii de ngay wax nag moom benn yoon rek su paree nga tàllal say loxo nga yëkkati sa bopp nag ba pare ñaan sa aajo li nga bëgg lépp nga ñaan ko boo ko waxee ba pare nag dóor a sëlmal kon lii mooy salaatul xaaja lii benn riwaaya la ci riwaaya bi Ibnu Mas'ud wax daal fukki rakka ak ñaar ngay julli ba pare moo xam guddi wala bëccëg loo sa jàng yaa xam Faatiha ak saar woo mokkal waaye ñaari rakka yoo am rek sëlmalal ba mat juróom benni sëlmal su paree nga root sujjóot sëlmal nga ba pare mais da ngay sujjóot nga bàkk yàlla laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi benn yoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wala boo man benn yoon fatiha juróom-ñaari yoon ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fukki yoon su paree nag nga door a wax ñaan gii allahumma inni as'aluka bi maqaa'idi izzi
bu ko defee min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al azami wa jiddika al ala wa kalimatika taamati lii ngay wax benn yoon su ko defee ñaan sa aajo fekk yaa nga sujjóot boo ñaanee li nga bëgg lépp ak langue woo ko mënee yaa xam yàlla dégg na langue yëpp julleetoo si sujjóot gi la boo ko ñaanee wolof baax na soo ko ñaanee ci français baax na boo ko ñaanee ci anglais baax na fekk yaa ngi ci sujjóot ba gannaaw bi nga waxee li pare nga ñaan li nga bëgg lépp su paree nag nga door a siggi nag daal di sëlmal ci sa wàllu ndeyjoor sëlmal ci sa wàllu càmmooy keroog ba ko yonent bi waxalee Ibnu Mas'ud ak ña ko fekkee woon ci saxaaba ya dafa ne leen bu leen ko waxal ñëpp de bu leen ko waxal ñu dese ñi ngaykati yàlla yi bu leen ko wax ndax lii ku ko ñaanee yàlla nangu ko te ku bon bu ko amee rek mën na cee yàq àdduna mën na cee tukkal àdduna moo tax mu ne ko bu leen ko wax ñëpp wala tuallimuha sufahaa fa innahum yad'una biha fa yustajabu lahum loolu la yonent bi waxoon keroog kon xam na ci yenn xam-xam yoo xam ne kenn du ko waxal ñëpp ñu ko xeeyoo rek lañ ko war a jox ñu ko xeeyoowut kenn du ko ca jël waaye xam-xam nag boo ko waxee ci biir ñi ko xeeyoo ak ñi ko xeeyoowut ñëpp suñ demee defi ko ñoom ñaar ala kulli haal ña ko xeeyoo buñ ko defee lañ ca bëgg dañ ko xam ña ko xeeyoowut buñ ko jëlee tamit duñ ca jëlee dara kon lii mooy hadis bu njëkk bi ci riwaaya bu njëkk bi Ibnu Mas'ud a ko andi wér na boo ko jullee baax na julli nga daal fukki rakka ak ñaar juróom-benni sëlmal nga root sujjóot bàq yàlla julli ci yonantu benn yoon bu ko defee tamit jàng fatiha juróom-ñaari yoon jàng ayatul kursi juróom-ñaari yoon jàng ñaan googu ma waxoon la laa ilaaha illallaa wahdahu laa sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa alaa kulli shay'in qadiir fukki yoon door a def ñaan googu ma waxoon la nag benn yoon su ko defee nga root sujjóot ñaan sa soxla ni nga bëgg lépp boo bëggee examen boo bëggee soxna boo bëggee tukki boo bëggee liggéey boo bëggee ubbeeku boo bëggee fan wu gudd boo bëggee wér boo bëggee jàmm boo bëggee sutura boo bëggee ñu nomee la ca place ba boo bëggee jege ko kilifa goo bëgg mu jege ko yaa xam su ko defee ñaanal boo bëggee dàq saytaane boo bëggee yàqkat yeeg rambaajkat yeeg jaxasekat yi boo bëggee ñu dàq la ci sa place nga ñaan li nga ko bëggee yaa xam su paree nga siggi bu ko defee nag sëlmal amut taaya sa ndeyjoor nga sëlmalaat sa càmmooy jug dem xam ne yàlla dana faj sa soxla insha allahu bi hawlillahi wa quwwati beneen riwaaya ba Abdullah ibnu Ubay Abdullah ibnu Abi Awfa moo ko indi Abdullah ibnu Abi Awfa moo ne képp koo xam ne am nga xaajo mu jaaxal la lu mën a doon moo xam xaajo ja ci yàlla rek la ne wala xaajo ja yàlla xam na kum ko jox ba pare dafa ne ko joxeel ma koo ko téye ko parce que léeg-léeg am na xaajo joo xam ne yàlla wàccee gut ko nga bëgg a ñaan mu wàcc nga bëgg fii ne damaa bëgg a yore naa tool mais damaa bëgg mu taw koo koy laaj yàlla wàccee gut ko ñaan ko déet xam na nag xaajo joo xam ne yàlla wàccee na ko ba pare jox ko nit ne ko demal nga séddale kooku bëgg koo téye kooku mooy xaajo joo xam ne nga ko am sa moromam nit yonentu nee nag ku mu ci ñaari xaajo yi moo xam li yàlla wàccee gut la mbaa lim wàccee wax ne nañ ko séddale gaa yi téye ko jàppal rek yow bu sa yoon nekk jullil boo paree jàppalu sell nga julli ñaari rakkaa rek kese soo paree nga tagg yàlla ci laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah bu paree nga julli si yonent bi benn yoon su paree nag nga wax ne laa ilaha illallahu alhalimul karim subhanallahi rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin as'aluka mujibati rahmatika wa asaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ismin laa tadaa li zanban illa gafartahu wala hamman illa farajtahu wala haajatan hiya laka ridan illa qadaytaha yaa arhamar rahimin lii rek ngay wax moom xamul sujjóot julli ñaar rakkaa rek fatiha ak saar woo mokkal soo paree nga tagg yàlla bàkk ko julli ci yonantu bi benn yoon wax lii ma wax wenn yoon ñaan sa soxla jug dem soo mënul ñaan gi timit nag nga bàkk yàlla rek yow yàlla yaay ku tedd ku wéet kii yaay ku lewet ku tedd ki yaay ki nga xam ne nii tudd naa sa sell gi maa ngi lay tagg di la ñaan bu ko defee nga wax sa soxla rek nga jug dem waaw boo defee yàlla dana faj sa soxla insha allahu rabbi bii nag mooy ñaari riwaaya ba moo gën a yomb bi ma la njëkkoon a jox. ba tey ci salaatul haaja am na ci beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Abbas a ko andi moo ne mu ne Ibnu Abbas nee na maa dégg yonantu bi mu ne Jibril ñëwal na ma andil ma ay ñaan ne ma yow yonantu su fekkee ne dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiri àdduna yi na nga leen jiital nga laaj sa xaajo mu ne ko lan la
mu ne ko da ngay wax ne yaa badia alsamawati wal ard yaa zal jalali wal ikram yaa sariqa almustasriqin yaa xiyaasa almustaxisin yaa kaashifa assuu yaa arhama rahimin yaa mujiba daawata almudtarin yaa mujiba daawati almudtarin yaa ilaha alalamin bika unzilu xaajati wa anta alamu biha faqdiha. lii moom moo gën a yomb moom sax amul julli far. Ibnu Abbas dafa ne Jibril ñëwal na ma mu ne yonantu wax ne Jibril ñëwal na ma wax ma ne yow yonantu su fekkee dafa am mbir mu wàcc ci yow ci mbiru àdduna nga bëgg ko pour muy xaajo boo bëgg pour jot ko waxal lii rek ñaanal nga wax lii rek ñaanal lii yàlla rek nga wax ko pare ñaan sa aajo jeex na yàlla faj ko nga jug dem. bi moo gën a gàtt yomb na beneen bi ci tegu tamit nag mooy ñeenteelu riwaaya ba moom Anas ibnu Maalik ko indi ñii yëpp ay kàngaam lañu jege yonantu bi. Anas mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo Ali ibnu Abi Talib ne ko yaa Aliyu ndax duma la xamal ñaan goo xam ne bu la njàqara dabee wala tiitaange boo ko ñaanee yàlla nangul la ci kartanal yàlla mu ne ko lan la mu ne ko jàppal ba pare nga julli ñaar rakkaa santal yàlla nga bàkk ko nga julli ci yonantu bi jéggalul sa bopp jéggalul mboolem jullit ñi yàlla nga ma jéggal mboolem jullit ñi su paree ba nga wax loolu na nga ne allahumma anta tahkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuun laa ilaha illa allahu alaliyu alazim laa ilaha illa allahu alxalimu alkarim subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil arshi alazim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma kashifa alghammi mufarrija alhammi mujiba da'wati almudtarina idha da'awka rahmana dunya wal akhirati wa rahimuhuma farhamni fi hajati hadhihi biqada'iha wa najahiha rahmatan tughnini biha an rahmatin min siwaaka lii rek nga wax wenn yoon su ko defee jug dem yàlla faj sa soxla. lii la yonantu bi waxoon Anas ibnu Malik Anas a ko jëlee ci yonantu bi ko waxoon Ali ibnu Abi Talib. xam naa ci juróomeel bi moom laa lay wax mooy moom dafa ne beneen riwaaya dafa ne képp ku njàpp la mat mu julli ñaari rakka matal ko ala kulli haal su boobaa même moom na julli ñaari rakka rek ñaan xaajoom ñaan ya ma waxoon yëpp jëru ci benn. yow daal jàppalu sell rek teewlu sa xaajo julli ñaari rakka fatiha saar woo mokkal yaa xam ba pare nga ñaan say xaajo rek yàlla dana ko faj insha allahu rabbi. amirul muminina Ali ibnu Abi Talib dafa daan wax ne radiyallahu anhu jamono ji nga xamee ne nii mbiram daal dafa jafe woon lool xam nga moom bokkoon ci ñi gën a jafe xilaafa ndax dafa tombeek xuutu Seyduna Ousmane mi ñu rey ba nu ma yëg yëpp di laaj boom ak Seyduna Ousmane ñoom Muawiya ak ña ca ànd ak ñoom Aliyu nag ci biir coono boobu ci la dund xilaafaam nga moo tax bu ko lii mosaan a gaar rek ndeysaan dafay julli ñeenti rakka muy ñaari sëlmal benn ba day jàng fatiha ak iza sulsilatil ardu zilzalaha beneen ba mu jàng fatiha iza jaa nasrullahi ñaari rakka ya dem na beneen rakka ba mu jàng fatiha qul al kafiruna beneen ba mu jàng fatiha qul wallahu ahad bu ko defee ñaan gi bu paree tamit lam ta bëggoon yëpp yàlla defal na ko bu paree mu daan wax ne rek allahumma inni asaluka bi asmaika allati iza du'iyat biha abwaabu samaa'i lil fathin fatahat wa iza du'iyat biha madaa'iqu abwaabi rahmati lil faraji in farajat wa as'aluka bi asmaa'ika allati iza du'iyat biha abwaabul usri lil yusri tayassarat wa as'aluka bi asmaa'ika allati iza du'iyat biha ala al quburi lin nasri intasarat wa sallallahu ala muhammadin wa ali muhammadin waqbalni bi qadaaya xaajati wa hiya kaza wa kaza nga tudd sa xaajo lii Ali ibn Abi Talib daan na ko jëfandikoo gis na ca résultat ba kon salaatul xaaja ngoog ala kulli haal julli ko xam solo la te soxla yi dañoo bëri di jamono su ma yeboone rek kenn ku ci nekk am nga soxla yu toll ni population Sénégal bi fi ñu Sénégal population bi 14 millions la jëm kaw kenn ku ne tey ci ji jamono am nga soxla lu ëpp 14 millions. ñii seen soxla yee xenu nañ ñii bokk nañ ñii boot nañ ñii ña ngay bérëng ñee ña ngay watat am na far nag ñoo xam ne boole nañ yëpp boole nañu xenook boot ak bérëng ak bokk ak jiital ak lu ne def nañ ko moo tax nag rawatina ndeysaanam borom kër yi
ak jamono jéeg ndeysaanam jafe-jafe yi borom kër yu ci bari léeg-léeg nit ki fanaanoohul dépasse te borom kër goo gis mu tëdd fanaanoohul dépasse rek yow soxna si boo xëyee di ko nuy si boo yeboo ne ko maa ngi lay mastawu ci sa mat gi. jigéen mën naa matu waaye bu matoo balaa matoo at léeg-léeg ñaari at léeg-léeg ñetti at léeg-léeg ñeenti at ba juróom waaye góor goo gis muy borom kër fanaanoohul dépense rek guddi googa guddi matu la ci moom ndax matu du dara mooy tëddee nu ne rek jigéen kat bu matoo bëgg a am doom dana tëddee nu ne waaye borom kër gu amul dépense tëdd ci lalam dana tëddee nu ne dana dëpp dana taanaayu dana wetu dana mën naa fanaan sax commencé tëdd ci commencement wu lal bi mujj xeewa ga ci jël ak lal ba bu nekkee ku tëre di lool bu amul sens sax mu daanu ci suuf loolu lépp du dara jaaxle yu bëri bu jaaxle xasee bëri lu lal bi nooy dafay mel ni ay dëkk lañ lay jam tey nii yaa ngi ak ñeenti jeeg mbaa ñett ak say doom say jarbaat ñeenti es yi wër la te mënoo ca dara te foo taxaw ne awma kenn du ko gëm wala kay boo amul timit sa ndoxam xar-xaram mënoo koo tuur sa moromam gor te loolu gor piir mënu ko wax dëgg yàlla facture ko yëpp a ngi taxaw ki sa kanam xamoo foo koy jooy ji xamoo foo koy waxee ji borom kër gu mel noona lal bu mën a tëdd lu lal ba nooy nga yëg nga ñàkk a yëg lal ba mujj na ñagas lal ba mujj na wow te loolu nag bëri na ci borom kër yi kon ku mel noona ci coono nga xëy bëgg koo indi problème yi wax bëgg koo indil ay jafe-jafe mu bàyyi la mu am jàmm waaye ku boolee naqaru ñàkk googa bëgg koo boole coono jafe-jafe yi da ngay dee ndax am na loo xam ne tamit bopp attanu ko te am na ci yoo xam ne tamit teg ko sa bopp dara jaru ko léegi-léegi nag nit ki bëgg a teg loo xam ne moo ko teg boppam te yàlla tegu ko yàlla wàccee na ko ca moom nangu cee wàccee boppam boo waxee damaa bañ ñi reema damaa bañ ñi xas ma damaa bañ ñi wax léeg lii lu ciy sa yoon bañal ñu tuumal la ci mooy yàlla rek waaye lépp lu dul mooy yàlla dugul jaay sa ngor ala kulli haal bul ko bañ jaay sa ngor nag dara jaru ko ci kaw suuf ndax kat sa deret ji di daw ci yow dañ la koo xabal ña la ko xabal buñ ko yàqoon doo jar dara te yow dafa waam ñoo ko war a xabal ña ngi koy war a xabal nag wax dëgg yàlla boo ko yàqee tamit duñ jar dara sa maama fi nekkoon def fi lu nekk ci diina ji xabal deret ja sa baay def fi lu ne jël deret ja abal la ko yow defoo ci dara bëgg cee nekk ci toppaleeg ci lu dugg dara bëgg jël deret jooju xabal ko sa doom mu xabal ko say sët fu ñu jëm da ngay trop kon nañ yëg ne deret ji daw ci ñun ak able la ak abbu nag kenn waru koo yàq waaye topp rek sa bakkan ba yàq sa deret ji la sa baay xabal topp sa bakkan ba yàq deret ji la sa maam xabal lu ko jar waxaguma sax diine ji waaye deret ji rek bu diine amutoon yàq sa deret dara jëru ko waxumal nag bi diine ñëwee nekkaat beneen baaraas kon yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel tey mu mel ni darsu bi ñaari julli la woon mooy salaatu tawba di julli gu am solo ak salaatul xaajati tey moo nekkoon suñu bopp darsu ñu indi woon ko di ñaan fépp foo xam ne nit a ngi ci na fexe def ko bu ko ñaan leen na ngi dugal ci soxla yi de soxla yi dafa bëri su ko defee kon nag ñaan yàlla fajal leen seen soxla yi ñoo xam ne seen soxla yi mooy ña ca kaso ga génn lañ bëgg yàlla na yàlla génnee leen fa te bu ñu fa duggati ñoo fa duggagud yàlla bu ñu fa dugg ñoo xam ne seen soxla yi dañu feebar nekk ci lali hôpitaux ya yàlla na yàlla saafara leen ñu dellu seen njaboot ga ñoo xam ne seen soxla yi poos yaa feebar seen yaram wa wér na yàlla na yàlla saafara poos yi mu fees tepp ba buñ taxawee jot buñ toogee jot buñ tëddee jot ñoo xam ne seen soxla yi mooy terrain buñ jënd yàlla na yàlla may leen ko ñii seen soxla yi am nañ terrain dañ ko bëgg a tabax am ñii seen soxla yi ñaar yëpp lañ bëgg yàlla na yàlla jox leen ko ñii seen soxla yi kat ay marché ambulant yi lañ nekk di wër ndeysaana mu métti lool gàddu bagage yu diis léeg-léeg nga gis ñiy teg ko ci seen welo ya léeg-léeg ñiy ràngoo darab ya métti lool doo ñàq lool nga daw ca ba ngoon jot doo am téeméer boo jëndee añ ñoom tamit yàlla na yàlla jox leen ay magasin au lieu que ñi ngi wër di jaay mais ñi leen di wër ñiy jaay ñi nga xam ne tamit commencé nañ ubbeeku tuuti di yóbbante siin yàlla nañ dem bay demal seen bopp ñooy dem di bokkaate conteneur yàlla nañ dem ba am seen conteneur yi bopp yu bëree bëri te lépp xalal ja bu ñëwee yàlla na ko yàlla def ci ténk yi te bañ koo def ci xol yi maam Xalifa dafa daan wax ne xalal bu ko yàlla defee ki sa xol doo ca lekk doo ca lele boo dee dem safara bu ko yàlla defee ki sa ténk yi nag da nga ca lekk da nga ca lele yàlla fay la yiwu àdduna nga dee mu dugal la aljana yàlla nañu yàlla defal loola wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
wa rahmatullahi. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.